Amadou Ba la ñu woo Sud Quotidien ne ma Amadou Ba à la barre daje na ak société civile moom premier ministre ñu waxtaanee nag rapport Cour des comptes bi ak yeneen l'observateur ne ma saa si tembe ña ngay communiqué de ndax nag état d'urgence dëgg-dëgg loo ci mënti dégg communication bu gouvernement gu Sénégal daf ko laaj yéene kaay bi ne ma saa si tembe nag lañ bët nañ problème bi xool ko beneen facette nag la laaj ñu andi ko ngir mën a yëy nopp askan wi ci fond force Covid 19 bi fu mu daal di jaar gannaaw gouvernement gi ay layam moom Amadou Ba day daal dinay génn jàkkaarloog société civile wax koy dëggam tribune yéene kaay ne Amadou Ba weddiwul de ma ngay wuub sàcceey naan am nañu tibb am nañu jël te jëfin yooyee day daal di heurté nag sunu éthique te jëfin yooyee it Amadou Ba wax de tribune yéene kaay ne ma nee na honoré wul benn yoon sunu administration sagalu ko jagalu ko kon ku def l'info yéene kaay ne ma Amadou kay weddiwul dañ ko yónni kay ngir mu doon nettoyeur ba kay raxas mu set ndax nee na nag jëf yi bu dee am na dëgg-dëgg ñaaw na lool Birahim Seck turbine yéene kaay ne ko amul laam-laamee am na ndax rapport Cour des comptes bi moo ko wax Amadou ne ma ne la ci junniy milliards la ñu ne tibb nañ ko juróom benni milliards ak juróom benni téeméeri millions la Birahim Seck turbine yéene kaay naan kon sunu ala la moom Amadou Ba ci l'info naan ko ma ñëw rapport bi nag buñ ko liiraat ko seet ka seggantal ko daal dinay wane nag ay points yu positif yu baax xam ne di nag la ca ëpp moom moo di liggéey ba nga xam ne defal nañ ko askan wi ngir moytul leen mbas mi Birahim Seck ci turbine yéene kaay ne ko terewul alal jën leen joxoon naan leen faj leen askan wi dañ koo jël def ko ci seenu gafa benn parti bi moom Amadou Ba ci l'info yéene kaay naan koon dëgg-dëgg débat bi dañ ko yóbbu ci l'essentiel mooy nag xool gouvernement gi nees ko joyantee ba mu gën a mën a jariñ askan wi waaye tam la nga xam ni mooy recommandation ci biir rapport boobee ñu xool nees def ba daal di koy jëfee Birahim Seck ci turbine yéene kaay ne ko na njiit la wax ndax nag moom président Macky Sall moom la ñëpp joxoñ baaraam nee nga moom président Macky Sall moo joxe autorisation waaw moom président Macky Sall ma joxe autorisation boobee dañ koy sampal ay laaj Birahim Seck ne ko benn lan moo tax rapport bu IGE ci nguuru Sénégal naka lañ ko yoree waaye tam yër compte yi ba tey nii kenn gisu ko Birahim Seck ne ko beneen a ngi nii de laajal ma moom président Macky Sall lan moo tax rapport annuel 2018 bu Cour des comptes kenn gisu ko rapport annuel 2019 bu Cour des comptes kenn gisu ko rapport annuel bu 2020 bu Cour des comptes kenn gisu ko rapport annuel bu 2021 bu Cour des comptes kenn gisu ko Birahim mel ni ku naan kon waxulee nag ay bojo ñun duñu ay xale ay magum jëmm leen l'indépendant yéen kaay naan man Amadou Ba ngay tempéré de ma ngay dalal waa société civile nag naan leen ak lu mën a am mbiri ci boppam ci leer lay daal di mujjee su soo mel ni ku naan man bu leen ko xaar léegi de ndaxte gars yi bu dee yóbbu nañ leen ci procès mënta am fii ak juróom jàpp juróom benn ci weer chambre discipline ak financière ba nga xam ne moo war a saytu seenu mbir ba yóbbu leen ci procès la mu yor ci dossier mat na ko ca xaj jara yéen kaay bi ne ma dossier yooyee yeneenuk organe contrôle yu ci mel ni IGE ñoo ko jébbal ñii nga xam ne rapport Cour des comptes bi def ni leen nii kuy xaar seenub atte baye boo nga daw tëriwaat ndax chambre discipline ak financière ba nga xam ni nee ñoo yaay fa lañ leen war a yóbbu ñeenti magistrat fa am ak benn président l'enquête quotidien ne Amadou daal en tout cas nee na ñu ngay wër coupable yi de xool lañ def ak lañ deful Maodo Malick Mbaye ci Vox Populi naan Mansour Faye ci boppam rapport bi jàpp ko na leer Mimi Touré ci laas yéene kaay naan leen képp koo xam ne laala nga ci rapport bi day boo tëddee nelawal ndax na goro national Mansour Faye lañ ci ne nii te Mansour Faye buñ nekkoon yi mbir mi du mujjee fenn képp ku ñu taxal ci rapport bi raw nga fa yàllaaxu ci barkeb Mansour le quotidien mel ni ku naan kon Mimi tee ngaa noppi yow ci boppam ab rapport bu IGE daal dina lay jàpp ñaari milliards la ñu ne danga koo luubal laas yéene kaay ne ma Mimi Touré épinglé nañ ko de ñaari milliards la ñu ne kenn xamul fu mu ko dugal lu toll ci téeméer ak juróom fukk ak juróom ñaari millions Mimi Touré jël ko jëfandikoo ko nag ngir capp-cappal image am Walf Quotidien mel ni ku naan man Mimi ngi ñëw de dal sunu kaw yóbbaale sunu ñaari milliards rapport bi IGE ci boppam moo ni niib Mimi Touré ci yorinam woon ci conseil économique social ak environnemental Mimi moo mee nga xam ne rapport bi nee na ko niib nee na candidat la ci élection présidentielle yu 2024 yi te boobule candidature day narta Mimi narta rafet de ndax Mimi ci boppam ña ñuy toppee sunu alal bokk na ca léegi bés bi le jour ne laaj nañ ko ndax mën nga am ak alliance ak Sonko Mimi Touré ne lépp mën naa xew ci laas yéene kaay Mimi Touré naan faan lépp daal mën naa xew ba mu des président Macky Sall mii am 3e mandat ci mim réew duñu ko nangu tey duñ ko nangu ëllëg bés bi le jour ne en tout cas société civile seen ndaje ba ak gouvernement gu Sénégal lépp nag daal dinañ leen koy nangul ba ci sax libération bu Papa Alé Niang source aane ma tegal foofu sa loxo nangul nañ leen lépp ba mu des ñetteel bi mandat Vox Populi ne ma en tout cas ba nii Papa Alé génnagul kaso niki démb dañ koo lànkal bàyyib nëgandikoom moom Papa Alé Niang ne faatu ci kasoog Rëbës bii dignement moo ma gënal nag faatoo ci l'hôpital waa kap yëkkatee di seenu kaddu ngir Papa Alé ñu daal di koy bàyyi nu mu gën a gaawee yéene kaay bi ne ma sëriñ sax yëkkati nañ seenu kaddu sëriñ Abdou Mbacké ma ngay sàkku ci président de la république Macky Sall ñu bàyyi Papa Alé Niang mii balaa lambaay di ñaaw 24 heures yéene kaay ne ma président Macky Sall ñetteel bi mandat
dana tal de foogoon nan ni nag débat ba nga xam ni gaayam yi daañu ko yëkkati ci ñetteel bi mandat dana tax nit ñi fàtte rapport Cour des comptes bi gaay yi nag wan leen ni ñoo leen gën a muus libération yéen kaay ne ma en tout cas Fatima Mbeng contrôle judiciaire ba nekkoon ci moom gannaaw événement marché ba tey daal dinay teggeeku ci moom tribune yéen kaay ne ma ndaw ya ko war teggeeku ko day la bëgg muy nag directeur général bu SAPCO Souleymane Ndiaye daal dinay recadrer manifestant yi nga xam ne ca zone ub Saliba lañ ko doon tuumaal caxatee seenug suuf moom njiital SAPCO ne la ñu wax ne juróom-ñeenti hectare moo ca des ci juróomi téeméer ak juróom fukk ak juróom-ñaar amut ndax nag zone ub Saliba amut benn forêt classée te zone ba la muy rëy juróom-ñeenti hectare la fa SAPCO am te loolee ñoŋal tourisme moo ko tax a jóg kon seen génn gii ñu génn di wax ci presse bi amut bopp amul génn tribune yéen kaay na ma desal ak man la am bopp am génn moom moo di Abdoulaye Sylla la mu defal liggéeykatu Ecotrans ku ci nekk ci liggéeykat yi sax salaire yokku na ci téeméer boo jël fukk rax ci dolli lu toll ci ñeen fukk ci ingénieur daal dina ñuy bàbbeeku ñëw fekk si Ecotrans libération yéen kaay ne ma ñaawteef gaa ngi ci réew mi de cànd faal ci lu matul ñaar ci weer ñaari xale lañ fa daal di faat gu doy waar xale bu góor bi ñetti at la amoon ñu jamat ko daal di tàbbal ci teen ñu ne déetawaay beneen sët ba desoon ca kër ga di Xadi Jaañ am juróom benn ci ay at moom it ñu daal di koy jamat ba maar day taali teg ko ci wetuk teen ba ñaari xale yaa bokkoon kër seen maam yoroon leen saa si tembe nag seen benn tante boo xam ne am na fanweeri at ak juróom benn yéene kaay bi ne ma moom lan teg ci gardaaw yi ndax njortu nañu daal ñaawteef gi moo ko def libération ne ma enquête baa ngay wëy gardaaw yi ba tey ma nga ca ñu war a xam nag lan moo waral ñaawteef gi ndax nag ba ñu seetee enquête ba seet jàpp na ni daal faatug ñaari xale yii règlement de compte dong moo ko indi ak lu mën a am mbokk yi nañuy ñaan jàmm te yendoog jàmm